واسلك بنا نهج رشد واكفنا زلالا واطرد لنا الجن والشيطان يا الله واسلك بنا نهج رشد واكفنا زلالا واطرد لنا الجن والشيطان يا الله واسلك بنا نهج رشد واكفنا زلالا واطرد لنا الجن والشيطان يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما حسبنا الله ونعم الوكيل إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. mbokk yi seetaan seen Naxju TV ni ngi leen di nuyu leen ziar leen ndokkeel ñëw fas yéeneen jataay bi ñu baaxoo ànd yéen te mooy jataay bi ñu tudde yóbbal ngeen di ci ànd ak seen mbokk Mame Balla Mbacke Moukhtar. yóbbal bii nag dañ koy delloo ci téere ba nga xam ne mooy lañ tudde chaîne bi te mooy ñu naju xadal xaaj te njëlbeen nga am ay xekkam yu ci sëriñ bi indi yoo xam ne gis nañu am njariñ la te lu ma di fàttali la léeg-léeg bokk na ci xekkam bi ñu indi tey li sëriñ bi wax ca njëlbeenu téere ba la mu fa indi wax ni bokk na ci ay xekkam mooy wax joo xam ni wax ju wér la te dëppoog dëgg di waxi borom xam-xam wax nañu xekkam yi am na ci bari Seydina Ali moo ko wax ci lenn ci téere yi bu ñu wax ni man talabal amra wa jadda wa jad man talabal amra wa jadda wa jad waxaat ni man xaraal baaba wa lajja wa laj bokk yi ñaari xekkam ngi yoo xam ni gàtt na loolu waaye bari na njëriñ lool bu njëkk bi dafay mel ni day soññe ci góorgóorlu ak farlu ak nangoo sonn waaye beneen bi di soññe ci nangu muñ ak bañ a yàkkamti mu mel ni ñaar yooyu nag boo ko xoolee nangoo sonn nangoo liggéey nangoo góorgóorlu bañ a tàyyel ak nangoo muñ bañ a yàkkamti mooy secret réussite bu mën doon wolof day wax ku yàgg ci teen baak fekk la fa maanaam muy mbir boo ci nee da nga cay taxaw góorgóorlu ci maanaam li wax li arab do al musaabaratu wa sabat maanaam constance man nit ne ci dara lu wér sax ca rek te bàyyi bu yàggee dana ca jariñu boo amee yéene ci wut dara la war ci ak tàggetu ak wàccaay nga def ko la nga xam ne moom la mbir ma laaj ci aw doxin nga cay doxe kañ lay sutti nag loolu mën ko bàyyi ci loxo yàlla bañ koy ekam dal xam ni saa yu suttee rek mën naa baax te am njëriñ kon ab jullit ginnaaw bu gëmee yàlla ba noppi dafa war a xam ni lenn loo xam ni si naama daana ko wax asamaan si du taw or taw maanaam Cheikh Abdoulaye Moussa wax nee na loo fa gis kaaba gi rek lañ ñu ay malaaka fi tax waaye loo fa gis rek doomu aadama ko def maanaam kon noflaay mënta am waaye doone sonn naa itam naa daal jëriñu léegi-léegi wala lii maa ngi ciy def naa ko def déedéet da ngay def la nga war de maanaam processus la ab jaam liñ ko sant moom muy topp procédure yi di ko def na mu ko war defee pour aboutissement bi ne loolu mbirum suñu borom la mbirum suñu borom moo yóbbu fenn mu mel nag loolu wuute nag li ñu gis léegi surtout ci ndaw ñi te mooy tooba saxal mbaa ma sulli maanaam nit ñi léegi yaakaar nañ àdduna lool gis nañ fii ay gone yoo xam ni dañuy yokk seeni at ci complice seeni waajur pour bëgg a am yenn papier administratif gis nañ yi muy jur am na ñoo xam ne dañuy yokk seen at pour bëgg a am permis bu ñu nee permis léegi 18 ans bu ñu nga ne majeur wala 21 ans léegi nga gis koo xam ni 17 ans la wala 18 ans yokk ay atam pour am permis wala passeport tukki ak moom maanaam souvent booy xool ci dëkk bi nag ay xale yoo xam ni da nga xam ni ñii maturité war nekk ñoom nekku ci mais boo xooleen seeni at dañ ko yokk souvent pour am yenn papier yi loolu nag yàkkamte adduna la boo xam ni du mbiru jullit ba gis nga sax gane yi léegi ñu war a toll ci jàng léegi au lieu ñu jàngi dañuy dem commencé di liggéey duñu xamagun nan lañ war a moytoo duñu war a xam bu ñu amee nan lañ koy def yu demee noonu yëpp ay yëf la yoo xam ni adduna te noonu kon mbir daal soo ko soxlaa da nga koy sàkku bañ a bàyyi xekk ma waxee ne bi ñu wax sama jumloon ci ñaan borom subhanahu wa ta'ala yàlla dooni ko ñaan naa la muyu ma yéen tamit ne bul ni yàlla ñaan naa la muyu ma la finish de da ngay ñaan te bàyyi rek da ngay ñaan te bàyyi xam ni dana ko nangoo ci anam yu bëree bëri liggéey itam noonu sooy wut dara bëgg ko bul ni wut naa awma déedéet bul def taw ba saxal ma wala ma sulli la ngay wut lam laaj ci waajtaay na nga ko def ci formation
bari na ñoo xam ne li tax du ñu réussir mooy dañuy manque formation maanaam la ñuy def dañ leen ca waajalul mbir itam daañu la ca waajal léeg-léeg dem ba muy dox waaye jamono weesu ko da ngaa war a yeesalaat wàccaay mu ñëw li ñuy wax recyclement maanaam ay séminaire ak ay yëf yu bari yoo xam ne nit ñi dañ koy def pour sa xam-xam gën a dolli ko ndax yéen xam-xam su ko defee yëpp nag yow ca loolu rek lañ la sant amma jëmmi nag li ngay wut da nga ko am doo ko am loolu mbirum suñu boroom la ndax suñu boroom moom moo yore njariñ moo koy bijji ci ku ko neex ci waxtu wax nekk yoro sa bopp kon man talabal amra wa jadda wa jad kuy sàkku mbir góor lu ca te bàyyi dana ko am darma ju ne ba dóorul kenn dar boppam man xaraal baaba wala ja wala ku toog fi béréb itam di muñ nekk ci la nga war nekk bu yàggee sa borom dimbali la xam naa kon demee loolu moo doon yóbbul tey bi yaa ngi may dégg topp ñi sant ñëpp ñu asalaamaaleykum wa rahmatullah wasluk bina nahja rushdin wakfina zalalan watrud lana aljinna wa shaytana yallahu wasluk bina nahja rushdin wakfina zalalan watrud lana aljinna wa shaytana yallahu wasluk bina nahja rushdin wakfina zalalan watrud lana aljinna wa shaytana